semaine bi passé dama demoon tribunalu Dakar mu am procès yu bëri yi fa am mu am bu attiré sama attention mais actuellement dafa nekk li nga xam ne moo di actualité moo tax ñu bëggoon cee waxtaan laataa ñu ñëw seen sujet muy lan muy Facebook muy TikTok muy YouTube muy Instagram muy Snapchat muy Twitter muy réseaux sociaux yi nga xam ne ñun sénégalais yi dañuy tàmm di ko utiliser comme nii nga xam ne maa ngi wax ak yow sama vidéo di jàll YouTube di jàll Facebook di jàll TikTok. léegi cas bi ni mu demee moo di dafa am ko jigéen koo xam ne elle était en détention ñu indi ko agence pénitentiaire yi nañ ko devant le juge ñu ne ko yow yaay diw mu ne waa juge bi ne ko li lay toppee mooy da nga def live TikTok am koo defal live wax ci moom ay wax yoo xam ne da nga ko tuumaal da nga yàq diram da nga salteel image am mu ne waaw maa ko def juge bi ne ko lan nga ko wax mu ne mënuma ko wax en tout cas maa ko def juge bi ne ko lu tax nga def ko mu ne ko daf maa laayifal ma laayifal ko ma laayifal ko maanaam moom ki mu def loolu da koo laayifaloon wax ci moom mu ne day fayu defal ko live waxal ko ay mbir yoo xam ne da koo tuumal wala dafa yàq image am juge bi ne ko dafa gën a jàpp la li nga wax mi ngi nii ma jàkkaarloo mais damaa bëgg nga jaara ci devant ñi nga xam ne mooy audience bi ñëpp parce que salle ba ñu bëri ñu ngi fa woon une centaine de personnes et quelques mu ne non mënuma ko wax juge bi ne ko lu tax mu ne ko dama rus c'est là qu'intervient le procureur bi ne ko yow da ngay def live ñaata nit ñoo la seetaan mu ne ko une centaine et quelques procureur bi ne ko ba ngay def live bi pourtant centaine de personnes yooyu noonu ñoo nekkaat ci salle bi rek presque même nombre bi la sauf que ñee dañoo doon seen téléphone di la seetaan nga yàq deru nit kon li nga ko wax noonu ba ñu ñoon doon la seetaan mën nga ko waxaat fii mu ne non duma ko wax lu tax dama rus fu mu mujjee léegi nag lu ñu lay def juge bi ne ko loo bëgg mu ne maay jégalu nañ ma baal tayu ma ko woon damaa meroon moo tax ma def live yàq deram damaa meroon moo tax ma def live wax yoo xam ne waruma ko woon wax maa ngi jégalu nañ ma baal loolu de la wax devant le juge xaw ma ko woon nañ ma baal tayu ma ko alors que on dit en droit un principe boo xam ne ñu jàngu droit sax xam nañ ko dañ koy dégg muy nul n'est censé ignorer la loi mënoo ñëw devant le juge naan non xaw ma woon loi bi moo tax ñu war a teey nit ki danga war a tey ba pare tamit lépp li ngay def yow en ton fort intérieur xam nga li ngay def ni yoon mën na la see fekk mais da nga koy def quand même après bu ñu la yóbbu devant le juge nga nekk fa ne xaw ma ko woon loolu dafa jar a maytu surtout réseaux sociaux yi encore une fois du luñ fi teg ngir yàqante ay réseaux sociaux c'est li muy jariñ mooy jàng nit mën na jàng lu bëri ci réseaux sociaux yi nit mën na jaay ay mbiram ci réseaux sociaux yi di def say activité di def say publicité boo defee say vidéo jàlle ko nit gis ko soxla ko ñëw am service ngeen jëndante jaay nga jàng si wala comme yi nga xam maanaam njariñ bi mu am moo bëri njariñ bi nga ko doon leen fii ba suba du jeex mais danger si nekk tamit dafa bëri kon ñu maytu ko te xam ne utilisation buñ ciy def mu nekk utilisation boo xam ne bu encadré lay doon nit ki da ngay muus réseaux sociaux yi ak maanaam moyen la boo xam ne yow mi nga xam ne sa kàddu mënu woon yegg fenn fii nga ko fay yeggale mais ci dans le respect des droits des autres yow mi nga xam ne da nga doon jaay peut-être amoo ay clients wala sa commerce amul visibilité nga utiliser ko loolu lay jëriñ wala yow mi nga xam ne bëgg nga jàng benn mbir xamoo foo koy jàngee peut-être mën nga ko jàngee ci réseaux sociaux yi comme ñun niñ koy defee fii chaque jour nga xam ne saa su ne dañuy jël benn principe wala benn notion daal ci waxtaane mën na nekk ci diine mën na nekk ci religion ça va nous permettre sax ñu wax ci li nga xam ne moom la ñuy wax légitime défense principe la boo xam ne concept boo xam ne dañ koy fekk ci wàllum yoon muy maanaam nga défendre sa bopp défense boo xam ne boo demee devant le juge mën nga ko wax ñu bàyyi la mais légitime défense nekkul tamit nit ki da ngay def loo neex rek dem ne non dama doon défendre sa bopp non dafa am ay principe yoo xam ne dafa am ay critères yoo xam ne moom la ñuy xool mooy légitime défense ngir mu am foog mu am existence d'une agression boo xam ne c'est non justifié et non provoqué maanaam par exemple yow nit ki jékki rek dajeek yow bëgg nangu li nga yor wala ñëw na maanaam guddi mu tëb sa kër bëgg fa sàcc wala par exemple booy yi comme ni ñuy def simologue yi demee noonu bëgg nangu li nga yor wa ilaa nit ki bëgg la rey nga défendre sa bopp yow wala nga fekkee keneen ku ñu koy def nga défendre kooku wa ilaa nga fekkee kuy sàcc yu demee noonu nga intervenir yooyu mën nañ ci wax wàllum légitime défense mais bu ñu xoolee loolu ba pare tamit dañuy xoolaat li nga xam ne moom la ñuy wax proportionnalité est-ce que maanaam yow ni nga fayoo ak niñ la def moo yem xam nga sax loolu la texte religieux yi jàngale bu ñu la tooñee boo mënta baale fayul comme nañ la tooñee maanaam na yem loolu dañ koy xool ndax par exemple man
damaa ñëw ñuy werante ma jékki-jékki mbéj la nga jël sa pistolet dóor ma tëf wa ilaa ñuy werante ma bu max la nga jéene sa paaka jam ma tëf si bopp ma dee boo demee mënoo wax légitime défense wa ilaa dañuy waxante ni ma saaga la wala yu demee yoonu maanaam lu ndaw daal ma dóor la benn yet bu ndaw yow nga jël muul ne ma ko tëy si bopp nag ma jaaree fa dee mënoo wax légitime défense kon loolu la ñuy wax proportionnalité ndax yow li ñu la def ak li nga fayu tolloo na ndax méngoo na bu ñu xoolee loolu dañu xoolaat immédiateté maanaam ndax yow da ngaa fayu sur le coup parce que loolu moom principe la boo xam ne mënut a ñàkk même critère la boo xam ne foog ñu xool ko ndax immédiateté am ne mooy par exemple est-ce que man dama laa dóor rek nga fayu wala dama laa dóor nga dem préparé wu sa fayu bàyyi ba suba wala bàyyi ba gisaat ma loolu boo ko defee mënoo wax légitime défense parce que mënoo def défense boo xam ne c'est différé par exemple légitime défense moom foog mu am immédiateté maanaam dama laa dóor si foofu noonu ñu taxaw foofu nga defee sa défense loolu nga mën a wax légitime défense mënoo bàyyi par exemple ma saaga la wala bu ma wax la wala ma mbéj la yow nga bàyyi ba gannaaw suba wala fii ak ay weer wala fii ak at dajawaat ak man rek daal di may jam wala daal di may rey wala daal di may def loo xam ne mooy loolu boobaa mënoo wax légitime défense bu ñu xoolee dañuy xoolaat après de nécessité bi est-ce que yow tamit maanaam amoon nga beneen moyen éviter loolu parce que par exemple mënoon nga daw wala mënoon nga def leneen kon yooyu dañ koy xool maanaam est-ce que yow li nga def rek moo nekkoon possibilité bi nga mënoon def pour génn ci loolu bu dee loolu am na mën nañ la wax légitime défense mais bu dee mënoon nga am beneen moyen boo xam ne mën nga éviter loolu wala mënoon nga daw duñ la may li nga xam ne moo di présomption boobu nga xam ne moo di légitime défense kon loolu dañ koy xool légitime défense par exemple comme ni mu ko waxee sànq nit dugg na sa kër di sàcc nga koy dàq ji muy daw mu won la ginnaaw yow moom yorul arme yorul dara nga jël pistolet jam ko wala nga jël paaka jam ko yooyu yëpp peut-être boo demee devant le juge dañuy xool proportionnalité bi est-ce que par exemple ba nga koy dóor da doon daw nga rey ko yu demee noonu wala dafa jàkkaarloo pour attaquer la nga rey ko yooyu yëpp dañ koy xool ci wàllu légitime défense kon nit la yoo xam ne yow donte xamoo ko sax nga maytu bu baax ñu xam ne réseaux sociaux yi encore une fois pour revenir ci suñu sujet ñu xam ne réseaux sociaux yi njariñ bi mu am buñ ko doon lim fii ba suba du jeex mais ñu maytu El Malick démb gis nañ ko si dans le cadre des activités de Pastef 48 heures de JPS je pense fële ca Touba ca Mbacké en tout cas gis nañ ni nga xamee ni noonu la tojee loolee maanaam nan la waxee njariñ bi nga xam ne réseaux sociaux yi am na ko li ko waral nag moo de jamono ji gis nañ ni ki nga xam ne mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye déjà il a perdu plus de 20 000 abonnés ou 24 000 abonnés en presque 24 heures perte na ay abonnés yu bëri campagne de désabonnement lañ ko patriote di lanceel désabonné si comptam loolu peut-être ñoom ils ont raison de le faire en tout cas man dama leen blâmer mais man je trouve plus judicieux pour le moment de pas le faire man de su ma doon man damay xaar ba boobu ba gis exactement Ousmane Sonko wala ba ma gën a xam ni ñoom ñaar est-ce que la séparation est actée boobaa mën naa def ay campagne de désabonnement mais pour le moment je pense que c'est très tôt que waa Pastef ñi nga xam ne ñoom ñoo faloon Bassirou Diomaye Faye waaye tamit ñoo ko mënoon dool ci réseaux sociaux yi ba ñëpp xam ko ñoom ñuy désabonné waat lay mel ni daal instant bi da ngeen bon am ngeen ci droit tamit parce que ku nekk yaa moom sa compte am nga sa gis-gis parce que parti politique comme kër la rek ñii dañuy gisee nii ñuy gisee nii loolu mun see ñàkk mais en tout cas actuellement jeu politique bi pëccëxoo na loolu te politique bi bëri na loolu nañ jéem a concentré waat autour de l'essentiel bi nga xam ne mooy la réalisation des projets aussi mais essayer de tout faire pour situation bi nga xam ne dëkk bi mi ngi koy traversé ñu génn ko ñu wàññi politicienne bi leen war dafa bëri ni ngeen mën a dimbalee Ousmane Sonko mooy ni ngeen def noonu la parce que Ousmane Sonko mooy leader bi ngeen ne tàmbalee Sonko yam ci Sonko mais ni ngeen ko mën a jàppale en même temps mooy le président Bassirou Diomaye Faye comme ça wan ngeen ko seen colère ba mu xam ko ba yëg ko parce que yëg na ko ngeen wàññi tuuti dose bi quoi wàññi dose bi tuuti xool fii ak ay jours fii ak ay semaines est-ce qu'il va réagir de manière à ce que Pastef gis ci boppam wa ilaa bu boobaa nag kenn du leen mën a blâmer mais pour le moment man je pense que c'est très précipité que ngeen di désabonné ci ay comptam dañ bëggoon waxtaanee tey kon bu leen fàtte abonné activer cloche bi vidéo bi joxe seen xalaat ci commentaire ci seen Net H24